waaw travaux yi man maa ko initié woon parce que xar yàlla dafa amoon problème inondation et loolu dégg naa am na plus de 40 ans boobu ñun plus même ñoom ñu ñaanoon ma nag pour ma defal leen canalisation yi ñu defaroon ko defar lu mat 1 kilomètre de canalisation eau usée eau pluviale mu desoon nag ñu branché ko bañ ko defaroon naa ko pare mais dafa desoon ñu branché ko si réseau bi ñu demandé woon nag autorisation bi au niveau d'AGEROUTE mu doog ñu koy doog autorisé la moo tax tey ñoon pour branché ko comme ça mu jeex quoi mais canal bi defoon nañ ko yàgg na dañu autorisation bee desoon tey am nañ ko depuis démb donc moo tax tey ñëw branché ko si canal bu mag bi quoi pour mu jeex. non non xaaruma ba léegi autorisation bi laa doog am léegi te comme que dañ nekk ñoom programme pré hivernal ñoom ba ñu xoolee ni gis ni fii des na ñoom ñu doog may autorisé pour loolu mais xaaruma ba léegi programme hivernal bee ko laaj ñu war a déboucher lépp loo xam ne dafa war a boucher et puis on a météo dafa prévoir day bëri taw ren day bëri taw donc état jël devant yi président jël devant yi pour ñu xool lépp lu boucher ñu déboucher ko lépp lu war a am problème ñu régler problème bi comme que état dafay nekk pour prévenir donc moo tax président jël décision boobu. waa AGEROUTE nag ba ñu defee seen enquête gis ñi man déposé naa demande foofu pour ñu mun brancher ci canal bu mag bi moo tax ñu woo ñu ñun ñii man ma ko defaroon ñu autoriser ma ko pour brancher ko ci canal bi quoi.